lu bari ci ñun ñu ngi jot genre message yi. Commission électorale nationale autonome recrutement ad hoc du personnel. La Commission électorale nationale autonome Sénat a ouvert son portail de recrutement de personnel ad hoc pour les prochaines élections générales. Cliquez sur le lien ci-dessous pour postuler maintenant. Attention, c'est une arnaque. ah oui ñu bari si ñun ñu ngi koy jot mu nekk ay message yoo xamante ne si danger kese la danger yooyu nañ si lañ la ñu waxtaan ci ak yéen yow moom mooy seetaan bu fekkee yow niveau nga ci chaîne bi maa ngi lay invité ka à ce que nga abonné aimé commentaire partagé kon fii lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. dal leen ak jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision gars yi tey ñu ngi ak yéen ci beneen vidéo kon yéen ko gisee ci début de vidéo bi tey dañoo ñëw ak yéen ngir def ak yéen benn artu jëmale ci WhatsApp bi nag jamono ji nit ñi dañuy envoyé genre lien dafa bari lool. comme ni ma ko jotee ni yow mën nga ko bañ a jotee noonu parfois dañ lay gëmloo kon yeneen entreprise yi lu si mel ne Orange Money wala ay Free wala Amazon même yeneen ak yeneen ñu dañoo am benn événement lu ci mel ay anniversaire wala ay yeneen ak yeneen gëmloo ko ni la boo duggee ci site bi da ngay gagné xaalis wala da ngay gagné leneen ak leneen wala ay connexion internet te loolu dara du ci dëgg. fii nga gis ci début de vidéo bi ñu ngi may gëmloo ko ni ñu ma Sénat dafay def benn recrutement te loolu dara amu ci kon mi ngeen ko gisee nii ci écran bi femme bi moo def ci benn tweet gëmloo ñu ko ni lii dara amu ci ay arnaque la. yow mu may seetaan nag ñàkkul ne mës ngaa dugg ci lien yooyu bu fekkee da nga ci daan dugg maa ngi lay ñaan tey nga bàyyi ko tey même sax bu fekkee dañ cee dugg ay yoon téléphone bi nga yor boo ko mënee réinitialiser waat raxasaat téléphone ba mu set ba kenn du ci mën a amaan accès sax def ko parce que à tout moment mën nañ la pirater maanaam say compte bancaire même say compte Google sàcc say données personnelles utiliser ko seen ñaawteef yi ñuy def te yow mën nga cee bañ a xam dara. loolu mooy danger yi ci am boo gisee nag nit ñi di ko partager toujours da ngay gis maanaam heure boo remplir li nga xamante mooy seen formulaire yi da lay wax que ni da ngay partager 20 groupes wala 30 groupes wala nangam ci groupe wala ay yeneen personnes yoo xamante ne si say contact nañ léegi bu ko defee neneen boo ko defee nga daal di mën a gagner li nga xamante ne si mooy liñ la dig te loolu yëpp dara amu ci. dès que yow nga partager seen liens yi ñoom ngay liggéeyal pour que ñoom ñu mën a am yenn accès si yeneen téléphone loolu moo nekk seen objectif mais loolu ñu nga xamante ne moom lañ la gëmloo habillage la donc dañ lay arnaquer ngir nax la yow boo ñëwee da ngay forcément ñu la def nañuy def say morom boo remplir seen formulaire rek automatiquement dañuy am accès say téléphone wala say ordinateur portable di la pirater loolu nag ñu koy créer ñu ci bëri duñu ay étranger dañuy doon ñu nekk koo xamante ne si dëkk bi dañuy dëkk ay étranger dañuy doon fi ñu toog nañuy toog di pirater ay téléphone jàmbur di sàcc seen données personnelles ngir du ko mën a utiliser seen ñaawteef yi ñu def te yow mi nga xamante ne yaa koy utiliser mën nga cee bañ a xam dara loolu moo nekk danger yi nga xamante ne si moo nekk ci lien yi loolu moo nekk alerte bi tey bi gars yi xam naa ne tey fii nii di set ak yéen ci vidéo bi di leen jox dig daje te tamit di leen ñaan tamit ngeen arrêté genre lien yooyu ngeen di envoyé parce que danger kese la leen di jural di leen jox dig daje kon ci beneen vidéo jaa ngeen jëf